yéen ñaar nag dafa mel ni ngeen ko waxtaanee da ngeen di reetaanante rek ah. sama waay la. waaw gannaaw bi sant yàlla jël si yoon bi sant suñu ñaar waay yu baax ñu ngi ñuy assistance bi yëpp di ñuy képp ku fiy toog di ñuy champion yëpp di ñuy tamit promoteur bi Dieye di nuyu coordinateur am bi di la nuyu yow Lamine di nuyu tamit Modou Anta sans frontière maa koy sant bu baax a baax di ñaanal baax a baax Naaru Saka suma grand yàlla ko yàlla may ndam Giro Seras yàlla ko yàlla may ndam maa ngi nuyu suma adversaire Boy Pire di nuyu presse bi ñëpp. waaw baax na auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp waaw di ñaanal sama doom day Paul yàlla defal ko ndam di ko ñaanal taalibe Seex di ko ñaanal sama grand bi laser xaw ma sama boy xaw ma sama grand jar naa xoolaat di ko ñaanal waa Yëmbal yëpp di encouragé Cité 205 doon bëri démb borom jàppaat jéggi tali waaw ñu ngi koy encouragé di ko wax làmb noonu la lépp lu ci waroon def na ko waa di woo waa mafia bi yëpp di ko ñaanal Diop 2 yàlla defal ko ndam lu sedd guy ak Bolo Poutine waaw di ñaanal waa Yëmbal yëpp ndam sama doom day caat bu waalo tamit dafa am combat ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax waa di ñaanal tamit sama xarit boo xamante nii ku ma manqué la danaan sonn samay bis trop muy Fallou Silla dafa génn àdduna maa ngi koy ñaanal bu baax fi mu jëm dàqal ko fi mu jógee di ko jaalee famille bi yëpp waaw maa ngi siyaar ñëpp di nuyu waale waa Yëmbal yi ma jógee ak sama grand Saloum bi ma àndal. lan nga wax sa adversaire. waaw sama adversaire li ma koy wax moom bëriwul quoi li ma koy wax rek mooy ñaanal ko wér ba bis ba ñaanal ko sama bopp yaa ñu jàkkaarloo yàlla defal ma ndam ci kawam incha allah loolu rek laa koy ñaan ndax moom dafa am yar quoi wax dëgg yàlla am na yoo xamante ni mënu ma koo sànni quoi. yow waxuñu loolu de. li nga doon wax ci suuf laa la wax. ñëpp a ngi taxaw waxal loolu bàyyi sa jikko yi nii waaw di wax tamit Eumeu Sène tamit sànq ñu ngi déggante gorom dafa gaañu waaw yaayu xujja papay xujja di ko ñaanal yàlla yërëm ko waaw dama lay wax benn affaire Pire da nga yàgg ci yoon bi te li nga wax ci suuf moom laa lay wax noonu lii nga ma bëgg a tegal ni bis boo ma ko tegalee bu ma ko lekkee ci kaw nga jëm waaw dama lay wax benn affaire maa la mën te dama lay daan maa la mën sama manager mën sa manager loolu moom dama la koy wax. waaw di jégaluwaat bu baax waa Pire xam nga fa laa waroon a commencé dañ doon gàmmu démb waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Pire waaw li nga wax ci suuf boo ko waxee ci kaw ma tontu la li ma la tontu ci suuf loolu kaa lan la waxoon. boo nee sa ménagère moo mun sama ménagère loolu xam nga ni ay caaxaan la. kuy sa ménagère As. sama ménagère bandi la wa. As. waaye Matar nga naan ma As. Matar man As. non Matar man As. non As day entraîné te Matar du entraîné. Matar problème mu nopp la am day communication moo ko sonal. nga ne Matar problème mu lan la. nopp tempa. waaw communication daa bari ci nopp yi. te As day fay téléphone am day entraîné. waaw day fay téléphone am. waaw loolu la foog rek. nee naa la sa manager bandi la waga la. mais yéen ñaar ku man. sa waay dafa am lu mu wax ci suuf. mu ni fii la jëm. waaw ma ne ko fii kenn mus fee jaar. bis boo fi jaaree. jël ba ma bëggoon a daan ci arène bi mu tëmb dinaa ko am ci moom incha allahu rabbi. Pire dama lay wax benn affaire. yow nee naa la daggee da nga ko dàq bëri tuuti mais yéen ñaaree am mais li ma la mën a wax mooy. mbër musuma résister 1 minute musuma ko résister mos ngeen seetaan sama combat reporté ko 3 minutes musul am yow nag tekkatu baraada ga te man xaw ma loolu fu ma la jàpp nag day jeex moom loolu moom assuré naa ko xam nga loolu baax. dama ni la nag xam nga loolu. bii du yooyu ñuy jooy benn jooy. dama ni la sa waay yoroo lu ma jaaxal barki maam Cheikh Ibrahima Fall. billaahi wallaahi taala yoroo lu ma jaaxal. dama ne déglu ma wax la rek. da ngeen di gone rek ñi may jooy ñoo la ëpp doole. ñi may jooy boo déggee conseil di nga xam kan mooy Pire. man ñi ma daan ñoo la ëpp doole rek ñoo la yamuñu. taman taxawaalu ay gaay ne góor ma bala nga koo yab ñam ko. maag ñoom du benn. déggoo li ma la wax. man di nga dëggal sa bopp. waaye yow dama lay laaj di nga dëggal sa bopp. instant bii da ngay nelaw. non waxuma la taxaw di wax ni yomb na. dëggal sa bopp bi nga yeewu laa la wax. jërëjëf. woote leen. man dinaa la arrêtal pas yow. du ñooñu mayoon arrêtal la ka tegal baraade yow du ñooñu. ñooñu mat nañ la ñett. bu la neexee nañ teg suñu reliquat comme ni ñu ko waxee woon. yaa ko teree neex nee naa la sama ménagère bandi la wagalan moo ko teree neex.
Matar yow pare nga tegal suñu reliquat maa moom du ku daan pare man maay pare sama xaalis la maa ko teg ba mu jeex tàkk. ku arrière benn pas mooy tegal daan xanaa wóoloo sa bopp. daan nga wax dama ne la daan arrière rek laa la wax mais sama jàmm waaye. dama ne la arrière laa la wax. waaye da nga ni yaa ma mën. mais nag yaa ma mën man li ngay wax waxuma ko da nga ni. waaw barki alxuraanul karim sama reliquat soxla ma ci 100 francs demal nga teg ko soo ko tegee ku daan yóbbu. kon jeex na waaw jeex na. aywa wooteel police yi nee nañ ñu gaaw gars yi dañu fii lamb dafa am tey wooteel mu gaaw. waaw di woowaat waa yëmbal bu baax a baax di woo waa Pire yëpp waa yëmbal yëpp maa ngi leen di woo fépp képp kuy dund làmb ñu ngi lay woo ci bis bi nga jàppale seen doom ñun doomu yëmbal lañu yaa ngi comprendre te yëmbal yaa tout la ñu wax waaw ñu ngi woo waa yëmbal yëpp di woo waa Pire bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp ñu ngi leen di woo xam nga ñu ngi woo ñëpp daal waaw. waaw di woo waa Pikine bu baax di woo su mbokk lébu yi fukki penc ak ñaar yi di woo waa waalo sama mbokk yi waa Ngembe Séer mbokki Ndedo Jambinaar di woo ñëpp waaw di la wax tamit sama papa moo ay tour la 14 incha allah rabi maa ngi koy wax xam nga sama mbokk yeeg ñëpp waaw di woo naan invité ñëwal di woo tamit xam nga waa hôpital Fann bi nga xamante ne fa laay liggéey xam nga di woo suma major beeg ñëpp Émilie vraiment gis naa ni mu ciy jàppee di woo tamit monsieur le maire Amadou Diarra maa ngi koy woo bu baax a baax ak monsieur le maire Cheikh Diop xam nga ñoom Lamine Gueye ñoom ñëpp ku ci nekk dinaa ñëw nga jàpp si bolo gi bu baax a baax waaw di woo di nuyu tamit sama lamp bi nga xamante Baye Fall maa moom moo fi ànd xam nga di woo tamit waa Pikine ñëpp waa Ndiassane Tiir ñëpp maa ngi leen di woo mafia Ali Mango tàng ñaangee ñëpp maa ngi leen di woo ñëpp xam nga ñu jàpp si bis bi le 25 incha allah rabi kii nga xamante ne dafa yàgg ci yoon bi ba léegi mënta dem ma yenn ko dóor ci suuf jërëjëf merci Ibra Diouf